Baye Ndiaye mu ne dafa ngeen may ko mu participer. non mais Baye foog mu dugg. waaw Baye Ndiaye. am na jurisprudence fii. jurisprudence. waaw dëgg ma la am na jurisprudence fii. xaaral rek dañuy waxtaan. Baye ko mu yeggal nañu jël Baye am na jurisprudence fii. manifestation Baye Ndiaye rek nga ne ko may ko mu dugg. manifestation. lan waaw yow Baye Balla Baye ma répondre aussi. waaw Baye ma tabal ma toog sa. parce que Baye suñu waay la mais c'est grave. parce que nga jàpp ne damay lekk weexal man. waaw da ngay mos bu baax. waaw oui alburax yow tamit alburax laa rek. waaw gars yi loolu moom may non gis nga c'est le Bantamba. may leen ma âge Baye na ma teggil tuuma. déedéet du la non non Baye du la teggil benn tuuma. Sénégalais. et puis yéen Baye Balla accusé ma ne lekkatu weexal. da ngay mos. ci kanamu Baye Ndiaye nga ne Baye Ndiaye du ma teggil tuuma. Baye nuyu naa la. Baye. Baye nuyu naa la Babacar xaaral Baye pare rek waaw ayca bisimilah Baye. Dakar maa ngi lay nuyu bu baax. la jox sa wàccuwaay. ci ñaar nga war di intervenir. mais bu ci nekk ma may la ci 2 minutes. wala ñett bu ne ma may la 2 minutes benn bi ci dopage bi ñu dégg monsieur Diop li mu wax Mohamed. ci dopage bi deuxièmement jusqu'à présent ministre bi jëlagul décision pour lii war a am. troisièmement mooy lamb amul samedi dimanche yow en tant que promoteur yow bailleur de fonds nga. waaw Bécaye maa ngi lay nuyu bu baax nag bala ma jàll ci dara di nuyu suma kilifa suma patron Abdoul Aziz Aly Ndiaye di nuyu ñu toog ci plateau bi ñëpp di jiital Babacar suma sëriñ. ak Alaaji Modou. jaajëf. ak Bour Géwël ak Baye Balla mi nga xam nañu ko sonal trop sax. ak sa ñaari invité yooyu toog ak di nuyu Pape Modou suma xarit. waaw ci dopage bi nag loolu laay njëkkee comme boobu nga ma njëkk a laaj. waaw. loolu nag lu am solo la. naa débat bi moo koy déglu sànq dama toogoon ak ay nit yu bëri sax jotuma ci déglu lu bëri bëri mais dopage moom. lu jar a éviter la ci sport lu jar a moytu la. ba maa ngi dégg Baye Balla di wax sax nag da ngay gis mbëri sax bu ñu xawee jëm mag nga gis ku ci am ay problème mu tànk di jàmbat nangam ak nangam. ba nga jël exemple ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2 ba ci bërki déemu Tyson mi nga xam ne maa ngi moom gis ñoo yenn presque. waay moom Modou Mbaye sax fa la ko fekkee. non dégg naa ni ñu woon seen kër après dinañ ci ñëw après quoi. voilà yooyu dafa jar a moytu yu baax a baax a baax. il faut ñu jël ci nag ay matukaay yu am solo parce que sport bi ñuy def sport bu xaw a doy waar la bu xaw a métti la te dañ ko xaw a sàggane tuuti. suñu amee nag ku mel ni ku médecin bu mel noonu. waaw Mohamed Diop. waaw voilà ñëw di ñu xoolal. mbir moo yor organisation nationale antidopage. très bien waaw loolu war nañ ko gën a dugal ci làmb ji nag parce que ñu mbir yi gën a xam seen bopp xam naa peut-être sax ñi koy def ñàkk a xam moo tax ñu koy def ñi ko deful dañoo xamul mais buñ ko organiser daal ba mu gën a baax. dina leen jural ay mbégte yu baax a baax. voilà benn deuxièmement ma wax la ko làmb amul suba. ministre bi nekk fii jëlagul décision CNG ngi toog lan moo ci sa xalaat en tant que promoteur est-ce que du yàq dara ci calendrier bi. waaw loolu nag man dama koy naxarlu bu baax a baax comme ni suma mbokk promoteur yi jaar ni ñu ko naxarloo parce que tey ku sañoon boo jëlee sa xaalis investir ko ci benn mbir boo sañoon ni nga ko bëggee noonu lay amee mais man dama ci am jàngat bu ndaw rek fautif bi man CNG laa koy jox lu tax ma koy jox CNG mooy. est-ce que Bécaye ñun date yi ñuy jël ak programme yi ñuy def mu ngi yegg ci ministère bi. waxtaane nan ko fi nag ca début ba mu am ay promoteur sax yu nu xaw a mere. est-ce que programme yi mu ngi dem temps réel li mu war a demee nga ñëw jël sa date ñu jël date bi yóbbu ko ci ministère. ne la ministère bi date bi ne diw moo ko jël jour tel la war a dem parce que tey Bécaye ministre bi am na ñoo xam sax xamuñu sax ay promoteur lañ. te ñu ngi tëgg ay làmb te wóor na ma bu dañoo doon ci mbedd du leen xam. non xamu leen te loolu c'est dangereux nag. xamu leen de. beneen bi bu njëkk man boobu ay mooy nekk ci digg organisation bi dañ daan jël ay billets daan ko yóbbu CNG di ko jox pour ministère boobu ministère bi dinañ xam kan mooy promoteur ak kan moo dul promoteur. mais actuellement ni ñun ministère ràññeewuñu sax ci yéen ci ràññeewuñu sax promoteurs yi. non kii moom xamul promoteur yi. wala nag loolu nag fautif CNG la parce que moo tax ma ni man CNG laay blâmer loolu. ñoom ñoo waroon jël date yi yóbbu ko calendrier bi ne ko annuel lii dañ am ci date. ñii ñoo war a organiser ci at bi ñii ñoo war a organiser ci date bi ñii ñoo war a organiser mois bi su ko defee ñoom bu ñu jël décision dinañ xool tey lan la ñu war a jël. parce que tey suñu diggu saison la ñu fekk di ñu créer candidat di ñu tasloo CNG bi. parce que ñoom damaa jàpp ne information bi war moom lañ yóbbul ministère. mais Baye dinaa la poser question bi ma poser gars yi est-ce que wax nga léegi CNG moo fautif mais est-ce que CNG waroon na commencer làmb bi. war woon commencer. jërëjëf.
waaw loolu parce que affaire bi jeex na bu jeexee kay taxawal rek. taxawal ba nu jox la ndigal. jarul yàkkamte ak lu mën a xew bu la dara force ba nga yàkkamte taxawal nga xaar. waaye te promoteur bi léegi yàkkamte bi ñu def nii ak ñu jëlee di ko joxe loolu moo tax tey lii ministre bi day mën a dal seen kaw parce que am na bu leen ko waxul ak mu wax leen ko am na lu mu leen meree. am na lu mu leen meree joxu leen ndigal. pour ñu commencer saison bi bu la joxul ndigal ba tey lii lamb amul CNG communiqué wul ba tey promoteur rek mooy communiqué te mooy li nga doon wax keroog mooy ñëwaat ñun ñoo jël suñu alal di ko investir su mettee ñun ñooy gën di wax après ñun la ñuy saaga ñun la ñuy xas te yéen a moom lamb ñun ñoo koy organiser ñun ñoo ko moom ñoo jël suñu alal après ñun la ñuy wax tey yaa ngi ni benn membre CNG sañul wax ñëpp ngi ni tekk tekkaar et Cheikh Sarr ne woon na ma woo ko pour mu wax ni lamb amul moom nag lamb amul rek dimbali leen parce que tey promoteur dafa metti bekaay jël sa alal leb ko wala nga àbb ko wala nga jëlee ko fu nekk toog di xaar doo xam tey lamb ji perte na wala perte loolu dafa metti niñ gën ñu leeral nit ñi promoteur bi mën a xam ci yenn condition la nekk mais tey mën nga xëy suba ba suba sax ñu ne lamb day am waaye mën nga xëy suba sax de ba midi ñu ne leen lamb am na mais tey nan laa mënul comprendre nan lañ koy bàyyi mu dem fay police fay fay sapeur waaw dem jël say affaire yëpp ñëw toog ñu ne la lamb amul te joxuñu la benn kii joxuñu la dara waaye mais ki la joxalee say avance kay wala ku la jox date bi war na la créer lu tax lamb amul waaw am wane war la motif bi nañu CNG bi di libérer lii rek bokk nañu tax nit ñi bëgg leen fi jëlee parce que yu mel nii dafa metti yow doo xam ci ban guddi nga am tey promoteur bi soo ko jotoon mun la dara lu leer ay nit a ko koy wax rek waaw non moom xamu ci dara waaw mais nag c'est pas normal rek est-ce que sax gis nga nitu CNG sax pour wax ak moom waaw loolu nag dafa métti nag fi ngay dugal sa xaalis ñi ngay dugal sa xaalis mënuñu la rendre compte mënuñu la wutal waxal la dara lu leer yow yaay toog dégg ko ci télé bi wala dégg ay nit di la wane la est-ce que dina am ak du am voilà condition yooyu dafa métti beneen bi waa Tyson lu ngeen doon gisee yéen ñaar Tyson nag moom xaritu Aziz la nag moom mook Aziz ñoom li ñuy gisee bari na li ñuy tëju bari na li ñuy waxtaan bari na du mbiru làmb xam naa la non du mbiru làmb nag seen cadre liggéey la man dama mujj génn bàyyi leen sax ñuy waxtaan yàgg na fa trop vraiment mooy leneen la doon waxtaan ak ay xam naa seen mbiru liggéey la quoi. ñaari businessman la nu de. waaw ñoom ñaari frère lañu. ñaari businessman la nu de. Ada Fass Liss Ndiago. la moo xew Baye lan la. parce que kaw Ada Fass Baye Ndiaye jur polémique tuuti di jur coow sax. maa ngi ciy dégg ay coow yu sew ci internet bi ci TikTok bi ñii di weddi naan taxaw na wala taxawul. waaw. mais man Ada Fass contrat la am ak moom contrat bi ma am ak moom. moom moo ko signé Ada Fass ci boppam. ci loxoom. ak ménagère am Matar Ndiaye. waaw. te ragal naa ne ñaara ñooñu la CNG reconnaître pour ñu signer contrat. man signé wu ma ak agent signé wu ma ak kenn Matar Ndiaye laa signé contrat ak Ada Fass ci boppam. ak Liss Ndiago signé nga ak moom. contrat bi ma signé ak Ada Fass benn turu mbër nekku ci turu Liss Ndiago moo ci nekk. waaw. loolu la pour mu leer xam nga da ngay yenn saa yi da ngay gis contrat boobu dañ naan la 3 personnes ñoo ci nekk. diw ak diw mais benn contrat bi ma signé ak moom Liss Ndiago moo ci nekk. ma ne ndax yow signé nga ak Liss Ndiago. waaw su ma paree ak Ada kay ma ñëw ci Liss dama lay leeral ba mu leer rek. waaw ayca bisimilah. waaw Ada laa signé contrat bi ma signé ak moom benn tur mbër moo ci nekk muy Liss Ndiago moo ci nekk. Liss Ndiago waaw. pour mois de juillet. waaw. jëloon na avance jàmbur xam nañ ko waxtaan nañ ci mu ne ma su ma bëreelee ñooñu ba pare yow laay bëreel. ok mais est-ce que xam nga ni loolu ba mënta nekk nga tëgg juillet. parce que Ada juin la suspension bi di jeex. diggante juin ak août benn combat fi xaj. ak juillet kay. waaw léegi bu fekkee suspension bi xam nga tey ñoom ñu ngi def demande pour bind lettre pour ñaan. pour ñu baal leen parce que pour ñu baal leen. te am nañ ci yaakaar dinañ ko baal parce que CNG bu bees bu ñu ko falaatee moo xam ku fiy toog moo fi toogaat wala ku bees ay ñëw. kuy soog a ñëw da ngay demander grâce pour mu may la grâce. bu dee Malick day yomba. non même bu dee Birala sax day yomb wala keneen bu doon yow moom sax peut-être mën na nekk sax yow suba day yomb. parce que grâce moom président bu mën a ñëw ci bopp mbir mi da nga koy maye incha allah. parce que ça dépend parce que li Ada Fass def exemple lañ ci war a jël. waaw mais xam nga grâce moom ku koy ñaan rek mooy ko tooñ moo koy ñaan. nañ ko quoi. sanctionné nañ conditionnel. voilà loolu mooy première bi deuxième bi. Ada Fass dañu joxe seen version. déglul Baye Ndiaye. waaw Namburu. waaw. kaawu Ada Fass dañu joxe seen version. ñu ne lan. mooy ñoom duñu jóge ci Lac de Guiers di wàccaat maanaam di bërewaat. ci suuf Liss Ndiago Liss Ndiago. ndax képp ku jaar ci Lac de Guiers 2 da nga remonté. ils ont donné l'exemple sax de Boy Niang. bi mu bëreeg Lac de Guiers dafa bëre ji ak Tapha Tine. ak Siteu. ñoom ñu ne le cas de Ada Fass dañu toog ak yi dañu bëgg a toog ak yéen aller vers des négociations
su fekkee ni que négociation yi amul aboutissement bañu ci ñoom sax ba rembourser leen avance bi nga xam joxoon nañ ko Ada Fass. yow Baye dégg nga li mu wax lépp de. sur su may ga la. wax ji dafa desee leer parce que dafa sotti téléphone bi quoi. waaw bon mu ne. waa Ada Fass yi dañ ci am xel ñaar du nu mën a bëre ak Lac de Guiers ba pare di bëreek Liss Ndiago ndax ku mës a bëreek Lac de Guiers boo fa jógee da ngay yéeg. joxe na exemple ci Boy Niang joxe na exemple ci. Siteu. léegi ñoom pare nañu pour waxtaan ak yéen sax s'il le faut ñu jéem a xool nan la ne mais yow buur. bu dee on sait jamais ah ñaanalu ma ko. mais bu daanoo na yow bu daanee ngay wax wala bu daanoo. non ñoom loolu kay su koy wax pour bu daanee. xam nga Bécaye. ah. Bécaye. parce que lamb boo daanee ngay yokk. et puis bàyyi foog mu leeralal ma et Liss Ndiago Lac Rose dans tout ça. te Liss Ndiago Lac Rose taxaw na. ñoom ñoo ko taxawal. yéen a Bécaye. mais yéen taxaw mais waaw. Liss Ndiago Lac Rose kañ la. Lamine. Liss Ndiago Lac Rose le 16 février la ñuy bëri. le 16 février. d'accord boobu féete na côté. waaw. boobu taxaw na féete na côté waaw. voilà léegi tontu. Liss ma delluwaat léegi Liss Ndiago ak Ada Fass taxaw na Liss Ndiago jël na avance am su la neexee mën ngaa woo Aline Gueye mel ménagère am mu wala ci lu leer Matar Ndiaye mooy ménagère u Ada Fass bu la neexee mën nga ko dugal ci ligne bi laaj ko dina la tontu bu leer incha allah beneen business li pour wax man contrat bi ma signé. waaw daan nekku ci daanu nekku ci. bëree ci ne. turu mbër nekku ci ñaari turu mbër ci nekk muy Ada Fass ak Liss Ndiago bu Ada daanu woon suba day bëri Liss Ndiago su daanee suba day bëri Liss Ndiago Liss Ndiago bu ko Lac Rose daanee day bëri ak Ada Fass bu daanee Lac Rose day bëri ak Ada Fass. jërëjëf naan mburu. waaw xam nga daan yéeg fii daan yéeg fii man si ñëw ma loolu contrat loolu sax du ci nekk. contrat li ci nekk mooy bëree moo ci nekk ak mbër ak technique ak xaalis bi muy jël. voilà ñu Ada li ñu ko fay jël na 50% am pour préparer combat am ak Liss Ndiago leneen li des nag nit ñi ciy wax pour nit dala seen xel di xamal ni promoteur bi wax na lu leer Ada yor na contrat am. Liss Ndiago yor na contrat am incha allah mois de juillet la ñuy bëri ci kàttanu yàlla. Baye ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant. am na jërëjëf président nouveau président CNG Alaaji Bécaye. amiin.